وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي. bare te luñ fi yéene ak luñ fi ñaan sama borom nangul ko barke Xaadimu Rasuul. noo ngi sant dale ko ci Cheikh Bachir mi waxoon léegi noo ngi koy sant ci ndigal lii mu leen nangul tan bokk ko noo ngi ko ci sant tey ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu ànd ko wér defal ko ay magam ak i rakkam yépp ci barke Serigne Touba barke Cheikh Saliou Mbacké. kon noonu dafa mel ne wax ji cant gi rek moo fi ne ndax ñu gën a daaw rek lañ ko waxoon amuñ ci luñ ciy dolli waat daanaka buñ ko ci amoon it nag danañ ko wax ndax buñ amoon ni ne luñ ci war a yëgle loo xam ne ni woon nañ mu doxee nii te doxewu nii koy kat buñ ko xamee danañ ko wax waaye wax dëgg yàlla lan fi teewe woon daaw fay mbir yem sant ak ñaan loolu moo war ab julit moo war ab taalibe. وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي.